أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadalawoo laahu maxtaaralawoo mas naa yéex a julli si suba ba mu tàmbalee leer ndaka mu ñëw ñu liqaam mu jiite ba mu sëlmalee wax ne xanaa li ma def tey jaaxal na leen, ñu ne ko waaw waaw Mbàkke. sëriñ bi wax ne na ngeen sant yàlla ndax fa ma nekkoon sori na ci kaw lool, ndaxam maa nga doon wax ca fa ma nekkoon naa leen kooka di noddu Moor Jaxate sama noddukat ba, waaye na ngeen sant yàlla ndax la ma doon fa wut lépp am naa ko, te mooy texe képp ko aju ci man àdduna ak àllaaxira. ba ma ko defalee ba noppi dama xamal ne li ñuy xamee ku bokk ci yow mooy képp koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida day bëgg ba tàqalikook sagoom. siw na am na ku ma sa jébbalu ci sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ba ko sëriñ bi nangulee laaj ko loo bëgg, kooka ne ko fajuk aajo. sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne ko fajuk aajo nii nga def la fi def si léegi ba noppi laaj ma fu may ne. ma ne ko fépp fu ab murit ne te nekk ca la mu war a nekk na nga ko fa fekk faj aajoom te bul ma tàggu. wér na. sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo bi mu jógee ci géej gi ba ñëw ci maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu ca ngan googee nga xam ne moom la ko doon ganale. bis waxtoo gee daa jot mu ne nañu ma wool taalibe yépp. ba ñu dajee sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne leen na ngeen xam ne sama tukki bii sama borom subhanahu wa taala jox na ma ci mbooleem xiiwali àdduna yi ak àllaaxira. yéen murit yi dama bëgg ngeen xam ne lépp lu ab jullit war a am ci àdduna na ngeen ko am. lu ngeen gisul xam leen ne maa dox seen digg ak loolu, te ab jullit waru koo am ci àdduna. wér na wallaahu aalam. mbokk yi ginnaaw loolu di leen fàttali bis bu tedd bu màgg boo xam ne sëriñ Gana Misral Maxtaar moo koy def di ci sant ak delloo njukkal sëriñ Tuuba Seexul Xadim. mu war a dëppoog le 13 février fukki fan ak ñett ci weeru février di bis boo xamante ni sëriñ Gana Misral Maxtaar nee na mi ngi ci woo mbooleem njabootu sëriñ Tuuba gi, di ci woo mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ci woo mbooleem soppe yi ak wëlëre yi, waaye di ci woo xarit yi. sëriñ Gana Maxtaar nee na bis bi tey mi ngi ko tudde sëriñ Abdul Karim Touré, waaye ak sëriñ Baara Xureja ak sëriñ Mbàkke Fadiama di bis bu am solo. kon mbokk yi ñoo ngi leen koy fàttali alxames bi ñu jëm insha allah dëppoog le 13 février. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.